bisimilah. bokki taalibe yi sëriñ bi nee na ku mën a yegg suuf nga yegg suuf maanaam lii mu leen di bëgg a wax mel na ne mosu leen wax lu ko ñore nii bëgg na kenn ku ne teewlu ko te taatan sa xol te déglu ko te bu noppee ñun ñëpp ñu jëm jóg ci jëfe ko. bokk yi mel na ni ñun ñëpp ñoo ko déggandoo kaddu yu nga xam ne bàyyi ko na ci Cheikh Ahmadoul Mountakha jëm ci sunu jëwriñ ji di Serigne Amsatou Mbacké muy kaddu yoo xam ne naam yàgg nañoo dégg Serigne Mountakha di wax ci moom waaye tey nii mu waxee ak nii mu ko doggomtalee mel na ne musu koo def muy ay cant ak i ngërëm yu bàyyi ko ci moom jëm ci Serigne Amsatou Mbacké Serigne bi nag loolu rëy fi moom lool mu ne bu fa bàyyi ko wala dugg fenn yéen ñim ko bokkal da koy séddoog yéen ndax nee na ndam lu mu am ak ngërëm lu mu am yéen waa ahlu xasaayid yéen a ko may ndax bu wootee yéen lay gis bu liggéeyloo yéen a koy liggéey bu laajee yéen a koy jox kon ngërëmam seen ngërëma ak cantam seen canta kon nee na mi ngi leen di seeral ne cant kooku sëriñ bi sant rek sant na leen sant gu topp ci ginnaawam ndax sëriñ bi moom lu mu def kenn mënut a def lu ko raw waaye nag cantok sëriñ Amsatou mi ngi topp ci cantuk sëñ Mountakha waaye nee na bu ñu déggee cant yooyu ba béggee ko ba sant ci yàlla ci saase rek nañ daal di def li ci war ndax moom foofu la nekk nee na wax ji jëlewu ci dara lu dul sóobuwaat geneen sóobu gu yees gën a jaayantewaat ak sëriñ bi jox ko léppam ndax nee na buñ la taggee ba wax la loo xam ne nekkul ci yow sa yitte yëpp mooy fas jom ba ku ñëw di ko seet si bu ñëwee fekk ko fa bisimilah sëñ Moustapha may leen ko. bisimilah bisimilah ñëwal ni mu gën a yaatu. Serigne Amsatou nee na moom bi sëñ bi daanelee kàddoom laata moo ñaan rek ne lim jàpp mooy lii ab soññ la mu yeesalaat foofu yi pas-pasam ci borom Tuubaa moom yi sóobuwaat geneen sóobu gu yees fas yéene riir nag wuti ko moom sëñ Tuubaa damay wax ne yàlla moom mënees naa yegg ci moom ndax siiw na ñu ne diw yegg na ci yàlla waaye sëñ Tuubaa mënees su la yegg ci moom sëñ bi des tabbi ci biiram rek ndax sëñ bi daa nekk ci biir boromam di dem moo tax sëriñ bi boo bëggee ànd ak moom da ngay sóobu ci biiram rek muy dox ci boromam ngay dox ci moom nee na moo tax bi loolu kaddu gi daanoo rek daa yeesal ak jaayanteem yeesal ak sóobuwaatam nee na yeesal laa la ko murid yëpp rawatina ahlu xasaayid nee na kon nañ jàpp ne bis bi bisub yeesal la Serigne Amsatou nee na moom day soññ ko wat na te bëgg na nun ñu ànd ak moom ñu soññee ko ànd ak moom ndax mënut a dem banu bu gestoo gis ñoot dañuy nekk te war nu koy yeexal kon fu mu toll bu gestoo war naa daj ci ñun nee na amal na ak cant sëñ Mountakha nun ñëpp ñu amel ko sëñ Mountakha xam ngeen ne barki dem rek la soññee ci addee ahlu xasaayid ji ñu war a dajale benn fan ci mars ngir jébbal ko Cheikh Mountakha mais benn fan ci mai nee na loolaa ngi wéy waaye lii ko dab nag am na lu ci war nañ ko jëfe ca wéy ca loola mooy lan mooy ne murit yi nga xam ne baaxoo woon nañu màggalug Tuuba bu yegsee kenn ku ne wut aw nag andil ko baa nga wut gileem andil ko
nee na ku ko mas a jox aw nag ci màggal rek laaj na la ko feek altine koo mas a jox gileem laaj na la ko feek altine koo xam ne tàmbali yoo ko woon ca man ko nag nga tàmbali ko koo xam ne mënoo ci yooyu dara nga seet li nga man waaye bu ko kenn neenal nee na bëgg na ñun ñëpp ñu boole li ñu am teg ko ci loxoom mu dem santewaat ko sëñ Muntaxa ci maanaam sóob gii mu ñu sóob ci sëñ Tuubaa ndax sëñ Muntaxa am na fu mu ñu jëlee am na fu mu ñu yóbbu ca moom rek ko man te def na ko sëriñ am sa nee na yëg na loolee ak cant war na ci nag ndax buñ la defalee ba àdduna sépp dégg ko war ngaa sant ba ñëpp yëg ko moo tax daa bëgg diggante bi gàtt la fii ak altine la wax kenn ku ne loo daan def na nga ko def koo xam ne tàmbaleegul tàmbalil ñu dajale lépp teg ko ci loxoom mu teg ko ci loxol Cheikh Mountakha sante ko te nu sóobuwaat wuti borom Tuubaa te xam ne sëñ bi moom ni ko sëñ Mountakha waxee rek foo waay toll ci moom mu toll fa ci yow boo gën a dox it mu gën a dox ndax sëñ bi amul yemu waaye nag sant na leen bu baax gërëm na leen bu baax mi ngi leen di kañ bu baax waaye mi ngi leen di soññi ndax sant yeeg gërëm yi fii ci àdduna ab soññe rek la dëgg-dëgg cant gi mooy bu ëllëgee mu taxaw fi kanam borom Tuubaa seeranu te loolu nga ci son kanam yàlla nañ ci yegg ak jàmm sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp rawatina Cheikh Moustapha mii bu sante Cheikh Moustapha rek santaane na mboolem bokkam yi nga xam ne ñoo ànd ak moom ndax amu ci kenn koo xam ne boo ko fekkee ci kanam sëñ am sa da nga xam ne kii mbokk ma ba Mbàkke la sant ba doomam ma ni nu mel rek lañ mel ndax li ñuy wut la ñuy wut te noonu yi rek la ndax la Cheikh sëñ bu mag bi waxoon Cheikh Moustapha al Karim wax ko sëriñ Fallu wax ko sëñ Mor Roxaya bu sax sëñ Masamba loolaa jaadu ci murit bu ne te noonu yi lañ ànd ak sëriñ am satu kon tàmbali na bisimilah lu waay am na ko tàmbalee waaye bu mu ci yem nag ak tàmbali la waaw nag yi bisimilah tàmbali ay nag waaw dàq indi nag lañ wax dàq indi am ak sa bisimilah Cheikh Ibra ndànk rek bu kenn wa bisimilah dàq indi rek sëñ bi neen daa bëgg pënd bi bari pënd bi na bari waaw am bisimilah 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 waaw bisimilah ah waaw xaaral ñu jox la lii xaaral ñu jox la nag bi